Mohamed Ndiaye ci la ngeen jëf Sonko mi ñuy wooye mu sell mi ma ngay bëgg a doon Ousmane Sonko mu sonn mi li koy firndeel mi ngi ci yéenekaay yu bari ñu xëyandool yëral xët mu njëkk Les Échos xiifal di grève de faim gi mu nekkee ba ñu ko jàppee ba tey def na juróom-ñetti fan moo ko lottal loofal ko ba tax mu tere ji urgence Les Échos mi ko bind dolli nañu ci ne ma nga ñu internet ci hôpital principal bu Dakar Source A bind ne mbir yi tar nañu ci Sonko médecins yi def nañu lu nekk wax nañu lu nekk ngir mu dakkal grève de faim bi waaye Ousmane Sonko déglu den li mu fas yéene moo di dem ca grève de faim ba mu fin li mu ci jublu Source A ne nañu mooy ñaawlu ak jébaane teg loxo gi ñu ko teg loxo ci évacuation ci hôpital principal fa la mujj am na sax yenn ci awakaam yu jot a gisee ak moom du moom rek moo nekk ci grève de faim ba mu sonal ko ndax Pape Alé Niang moom it yéenekaay bi mi ngi ñuy xibaar ne ma nga cëb xiifal moom Pape Alé Niang ak Ousmane Sonko ay biteel lañu leen mujj sampal ngir ñu am tuuti kàttan Vox Populi nañu grève de faim bi mi ngi def ay loraange yi dul jeex ci Ousmane Sonko ak compagnie ndax tax na ba Sonko teere ji hôpital principal Cheikh Bara Ndiaye dem réanimation Pape Alé Niang mujjee urgence Hannibal Djim moom it dafa crise ba ñu yóbbu woon ko infirmerie Le Quotidien nañu Ousmane Sonko donte def na malice ba ñu évacuer ko hôpital principal terewul grève bi moom nañu ca tey ndax keroog samedi rek moom Ousmane Sonko ndékki na ba suur kël maître Branco di Juan mi ñu jàpp keroog samedi ca gànnaar anki dina kay xëy nañu ko ndil ci xëtamu njëkk ci juróom-benni fan ci la ko gaañi wër ba jàpp ko tey ji ci suba war nañu ko yóbbu ma janoo ji ak juge bu deuxième cabinet bi keroog ci sûreté urbaine ba ñu koy enquête anki dina kay ne nañu nangulu na tontu enquêteurs yi ci seeni laaj dañu ko wax mu ne ab espagnol la du français jot na sax gisee ak consul Espagne bi ci Sénégal bés bi le jour di ñu fàttali ne moom avocat bi di Juan Branco ca Rosso Mauritanie fa la ñu ko jàppe mu jëloon gaali loo ci bëggoon a génn réew mi ñu gàddu ko indi Ndakaaru yóbbu ci Rëbës ba mu fa duggee ba léegi nag nanguwut a lekk aw ñam duggul ci gémmiñam nanguwul it ñu indil ko avocat bu koy jàppale meerub Sangalkam it bés bi le jour nee nañu mi ngi ciy ñoññol ak yoon ndax dañu koy tudd ci mbirum Juan Branco Soleil national nañu procureur bi gën naa tëral dossier bu Juan Branco libération nañu beneen procédure moom la parquet bi ubbi ngir moom Juan Branco waa Mauritanie ñoo ko jàpp jibbal ko waa DIC ñu ànd ak waa BIP indi ko Ndakaaru yóbbu ko ca kaso bu Rëbës keroog samedi lañu ko fa dugal ay boori 2 heures du matin ba ko enquêteurs yi fàttalee mandat d'arrêt international bi ñu gàll ci ndoddam ba tegal ko ci li ñu koy toppee libération nee nañu li leen Juan Branco tontu mooy seule la lutte libère ba mu waxee loolee ba noppi nag tegaatu ca leneen li ci yam libération nee nañu mooy maître Babacar Ndiaye mi ñu jàpp ci coow li keroog àjjuma tuumay fat wayu mu di recel de malfaiteur moom la ñu koy toppee libération xëy toppi tànki Branco fa mu jaar ba dugg ci réew mi ak fa mu jaar ba génn muy Banjul di Kër Ndiayloo Lac Rose quai de pêche ba ca Tëngéej ba Mauritanie ñi ko jàppale ba mu dugg Sénégal l'observateur ne nañu ñoo nga ciy tudd Ben Taleb Sow bu FRAPP France Dégage ak maire bu Sangalkam di Alpha Bokar Xuma ñu gën koo xam ci Pape Sow Juan Branco ak i mbiram ñu ko journal Les Échos gisee mooy patas bu tàng jër bu nekk ci loxoy état bu Sénégal bâtonnier bu Paris ak syndicat gi jaboote avocat yi ci Sénégal ñoo ngi sàkku ñu libéré ko féexal ko ñi féex jamono ji ñooy Karim Meïssa Wade ak Khalifa Ababacar Sall Sud Quotidien xëy di ñu xamal ne yoon wi tax ñoom ñaar ñooñee mën a am sañ-sañu fadul dara ci réew mi yoon woowee xàllal nañu leen ko keroog ci assemblée nationale député yu woote nañu modification yi ñu indi ci code électoral bi Soleil national Le Mandat ak journal L'Info ñoom ñëpp xëy di ñu wax ci seen xët yu njëkk ne kii di Karim Wade ak Khalifa Ababacar Sall léegi mën nañoo fal mën nañoo fale Faye Mansour moo xëy amee xët mu njëkk L'Observateur moom maire bu Saint-Louis bi doon it ministre transport terrestre ma nga fay def waxtaan wu yaatu ci biir journal La Tribune ma nga fa ba tey moom Mansour Faye ndax candidat la am déet ci candidature bi Benno Bokk Yaakaar yéenekaay bi nee nañu waxagu ci li leer keroog daal ci ndaje mi président Macky Sall woote woon ca palais de la République ngir ñu seet ana kan la ñuy jiital ci biir Benno Bokk Yaakaar moom Mansour Faye nee woon na fa candidat la président ne ko na ko retiré waaye waxul ndax da koy retiré am déet li ko naqari Tribune nee nañu bokk na ci li ñuy dendalee candidature bi ak njabootu Macky Sall gi ba bëgg ko tuddee candidat de la belle famille ba tax am ñu ci bëgg a jaare ngir di ko song ñu songaat L'Observateur xooli fa mbiri Ali Kouyaté bi yéenekaay bi Ali Kouyaté mooy waa ji fi songoon ab multiservice ca marché central bu Mbour ak fetalam ba faatoon fa ñaari nit ñu di Ngagne Cissé ak Ndiaga Ndiaye moom Ali Kouyaté L'Observateur mi ngi ñuy wax na muy dundee ca kaso bu Kees ba ñu ko tëye décembre 2022 ba léegi